أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki julli di gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ànd ak yéen ci seen téere al muqaddimatul izziya mu di téere bi nga xam ne moo leen di xamal seen diine. ñu ngi woon ak yéen ci bunt bi nga xam ne moo lay jàngal sunna yi nga xam ne dañoo am doole te feddaliku mu di as sunanul muakkada min as salawaati julli yi nga xam ne sunna yi nga xam ne dañoo am doole feddaliku ci julli yi mu di naafila yoo xam ne dañoo am doole lool moo waxoon la nag ne naafila yooyu arbaatun ñeent rek la. ñeenti julli rek ñoo am doole gannaaw julli juróom yi, doole goo xam ne mën nga wax ne yegg na daanaka ci doon farata. julli yooyu ba ca njëkk te ëpp ca doole mooy witar, loolu la ñuy wax shafa ak witar. shafa mooy ñaari rakka yi ngay njëkk a julli, witar mooy benn bi ngay mujjee julli, benn boobu nag moo am doole mooy witar. loo gëmmentu loo tàyyel balaa ngaa tëdd na nga ko julli, ndax boo ko deful rek mën nga am bàkkaar bu rëy. tabarakallahu, ndax sunna la bu am doole. mu waxoon sunna ñaareel bi mu di jullik ñaari feet yi, te mooy julli korite ak tabaski. ñoom itam am nañu doole. bëri na nag ñoo xam ne duñu ko julli, dañ ko woyofal, duñ ko julli. néew na ñoo xam ne tabarakallahu ay jullit lañu. tabarakallahu bëri na jullit ñu nga xam ne ay jullit lañu, néew nañu fonk julli googu di ko julli. ñu ci bari dañ koy nelaw ndax waxtu wañ koy def. tabarakallahu ñu ci bari dañ koy nelaw. waaw, muy julli korite ak tabaski, julli gu feddliku la. waaw, daanaka xaw naa nekk farata. bi ko ñetteel nag ci sunna yooyu mooy bi ñu leen di jàngal tey, mooy bu ñu jàppee jant bi. jàpp jant bi nag moom la ñu tuddee éclipse solaire. fan yi rek amoon na fële ca États-Unis suma juumul. waaw, amoon na fële ca États-Unis. tabarakallahu, defe naa ci 2024 bii la. mu mel ni nag phénomène la boo xam ne dafay feeñ ci planète yi léeg-léeg, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu ci jàngal, te ku ne xam ne yonent bi laa yantiqu anil hawa, lu mu def rek yàlla ko defloo. lim ñu ci jàngal mooy bu éclipse solaire amee, am na julli gum ñu wax nañ ko julli, su ko defee ñaan yàlla, su ko defee loolu bañ a indi benn lor ci àdduna bi. tabarakallahu, donte sax tubaab yi moom dem nañ ba woyefal ko ci kaw seeni gëstu, gis nañ ne daal nekkul lu aay, wante nag walillahi shu'unun fi xalqi, yàlla mi bind xam na la mu bind. alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. kon nag li ñu yonent bi digal rek ñun moom la ñu mën a def, mooy bu amee daal ñu julli gi ñaan ba yàlla tegge ko. wolof nag dafay wax ne jàpp nañu jant bi wala jàpp nañu weer wi, waaye arab nag moom daf leen distingué. éclipse solaire bi moom la tuddee al kusuufu bil kaafi. bu dee éclipse bi nga xam ne bu weer wi la muy lune bi, daf ko tuddee al xusuufu bil xaafi. kon nooy xamee ne jàpp nañu jant bi mooy bu fekkee ne jant bi ci weer wi ci boppam dafa nekk ci diggante terre
terre bi ak soleil bi maanaam bu fekkee ne lune bi dafa nekk ci diggante terre bi ak soleil bi su boobaa dañu naan jàpp nañu jant bi loolu nag zaahira falakiya la boo xam ne taxdusu indama yasqutu dhillu alqamari ala al ardi su boobaa lislaam julli gi lañu sant pour ñu def ko bu dee nag jàpp nañu weer wi mooy bu fekkee ne suuf si ci boppam moo nekk ci diggante weer wi ak jant bi maanaam bu fekkee terre bi moo nekk ci diggante lune bi ak soleil bi su boobaa dañ naan jàpp nañu weer wi tabarakallahu julli gañ ciy julli nag bokkul ak julli gi ñuy julli ci bu ñu jàppee jant bi ndax bi ñu jàpp jant bi moo gën a fort moo gën a raglu jàpp ko weer wi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi jàngal ne sunna yi nga xam ne dañoo feddliku mooy witar ak julli koriteeg tabaski muy jullik ñaari feet yi bi leen ñetteel mooy jullik jàppuk jant bi moo tax mu ne athalithatu jullik ñetteel gi ci julli yi feddliku salaatu kusufi shamsi mooy jullik jàppuk jant bi bu fekkee dañoo jàpp jant bi wahiya moom julli googu sunnatun sunna la fi xaqi kulli mukallafin ci dégg nga xaqu bépp mukallaf zakaran moo xam góor la aw unsa wala jigéen maanaam képp koo xam ne majeur nga ci lislaam doon góor wala ngay jigéen nee na bu ñu jàppee jant bi julli gi war na la demal ca mbooloo ma nga ànd kook ñoom julli ko wa yustahabu sopp nanu nag iqaauha tàbbal julli gi iqaauha amal julli gi fil masjidi ci jàkka nan ko amale ci jàkka wa yustahabu sopp nanu iqaauha ñu defe julli gi fil masjidi ci biir jàkka loolu nag dafa wuuteeg julli korite ak tabaski ndax dañoo bëgg nga defee ko ci ab bayal waaw boo xam ne du am toiture mu ne wal jamu boole nag wal jamu mbooloo lahaa ñeel julli ga nee na loolu itam lu ñu sopp la wal jamu mbooloo lahaa ñeel julli ga bu la neexee mën neen ko julli ci kër yi wante nag la ñu gën a bëgg mooy na am mbooloo ñu defe ko ci jàkka ba pare mu am mbooloo ndax loolu mooy sunna ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daan na wax ne as-salaatu jaamia daan na woote ci muñ masaana jàpp jant bi daan na woote ca jàkka ja wax ne as-salaatu julli gi kat jaamiatun aji dajale la mbooloo kon nag ñëw leen julli si ci jàkka ji ban waxtu leen koy def wa waxtu wañ ko war a julli nag min xillin naafilati mu ngi tukkee ci waxtu wa dagana naafila li zawali ba keroog ñuy yegg ca dégg nga min xillin naafilati kañ li zawali mu ngi dale ca zawal nag waaw li zawali mu ngi dale ci zawal xam nga boo jullee suba ba noppi nga wadifa ci jàkka ji nga génn heure ba jant bi daan génn nga gis ne tabarakallahu jant bi kat génnul ndax éclipse solaire moo am su boobaa dañuy muñandiku tuuti jant bi ba nga xam ne waxtu wam daan génn normal yëkkatiku na lu tolloo guntux maanaam 1 mètre jëm 2 mètres ci kaw su boobaa nag la ñuy soog a julli gi ndax waxtu woowu leen ko war a julli waxtu wi nga xam ne dafa dagana naafila moo tax li zawali waxtu wi mu ngi commencé ci zawal nag zawal mooy bu ñu demee ba tabarakallahu jant bi génn yëkkatiku ba tabarakallahu maanaam bu jant bi yëkkatikoo ba ki dem nag ba ca waxtu zawal tabarakallahu diggante boobu lañ koy julli
diggante bi jant bi di yëkkati ko ba ca zawal ga. waaw zawal mooy tabarakallahu boori midi jàpp 1h waaw foofu ngay natt zawal. kon nag fi jant bi génnee ba yëkkati ko lu tolloog xeej ci kaw maanaam 1 mètre 2 mètres ci lañ koy julli diggante boobu mënees na ko fay julli ba zawal. waaw diggante boobu mënees na ko fay julli ba zawal moo tax mu ne wa waqtuha waxtoo min xilli naafilati mu ngi tàmbalee ca fa dagan waxtu wa dagana la naafila li zawali jëm ba ca zawal li zawali jëm ba ca zawal ba. waaw foofu diggante boobu leen koy jullee tabarakallahu kon dañu koy julli avant tisbaar. waaw diggante fi nga jullee suba ba jant bi génn ba tolloog guntux wala ba tolloog 1 mètre et demi wala 2 mètres foofa lañu koy jullee diggante boobu nag ba ñuy taxawal tisbaar ba tisbaar di jot muy zawal bi foofu leen koy jullee. loolu moo foofu mooy waxtu wa kon wax na la waxtu wiñ koy julli. kon kenn du ko julli tàkkusaan déedéet kenn du ko julli gannaaw tisbaar déedéet. waaw ñu ngi ko waxtoo ma ngi yem dal zawal. wa sifatuha nee na melo wi ñu koy jullee naka leen koy jullee wax ñu melokaan wi mu ne wa sifatuha melo wi ñu koy jullee kaay ma wax la ko. rakaataani ñaari raka rek lay nekk 2 raka lay nekk. fii kulli rakaatin dana am ci bépp raka rukuaani ñaari ruko muy julli goo xam ne fii rek nga koy gisee julli gu am ñaari ruko ci julli jàppuk jant bi rek la am. waaw boo xoolee julli juróom yi bu ci nekk benn ruko la am. naafila yi nga fi gis yëpp bu ci nekk benn ruko la am. waaw salaatu tasbih bi ngay dégg nga tahiyatul masjid nuyu jàkkaak dégg nga maam julli ñaari iit yeeg dégg nga maam julli ñaari rakka fajar yëpp benn ruko. kon buñ la laajee ban julli moo am ñaari ruko neel julli jàppuk jant bi moom dong moo am ñaari ruko bi maana boo kabaree jàng fatiha tekki saar da ngay ruko ne subhaana rabbil azimi wa bihamdihi dégg nga boo siggee itam da ngay jàngaat al fatiha dégg nga teg ci beneen saar daa di rukoowaat daa di wax subhaana rabbil azimi wa bihamdihi ba sàbbaal ya jeex nga soog a siggi dem sujjooti. julli gi rek moo am ñaari ruko yi beneen bu dul julli gi benn ruko nga am. ruko nag buñ ko dee wax mooy sëgg jàpp sa ñaari bëti oom. moo tax mu ne fii kulli rakaatin nekk na ci benn bépp raka ci ñaari rakaam yooyu rukoaani ñaari ruko bi xëyri azanin nee na nag kenn du ko noddal. waaw maanaam bu ne la woon dañoo jàpp jant bi ñu ne waaw ñu la demal ca jàkka ja nodd pour nit ñi ñëw neel déedéet kenn du ko noddal. wala bi iqaamatin kenn du ko liqaamal. kon buñ ko dee julli itam ilimaan bu geestoo ne la liqaamal tabarakallahu ne ko kenn du ko liqaamal. waaja dafa ñëw ne moo raw ci dëkk bi ñu wax mu ne mooy jullee néew bi ñu ne kaay ca bismillah. waaw mu taxaw rek daal di geestu ne waa ji liqaamal ñu ne ko sëñ bi yow xamuloo dara jullee néew kenn du ko liqaamal. kon nag julli gii di salaatu kusuufi shams kenn du ko liqaamal kenn du ko noddal. lan ngay jàng ci ñaari rakkaa yi moom la lay wax mu ne wa yaqra'u dana jàng fil qiyaami ca taxawaay ba al awwali ba di njëkk min ar rakaati al ula ca rakkaa bu njëkk ba baada al fatihati ginnaaw boo jàngee fatiha ba noppi sa premier rakkaa boo jàngee fatiha ba noppi li ñu bëgg mooy nga jàng al baqara suratul baqara. moo tax defe naa ne ilimaan yi mën nañoo xëccoo lool ilimaan waaye defe naa ne julli tabaski mën nañ koo xëccoo ne mooy yaay jiite julli korite mën nañ koo xëccoo ne yaay jiite
de julli suba mën nga xëccoo, julli tisbaar, julli ajjuma yépp mën ngaa xëccoo, wante julli jàppug jant bi am kaang rek a koy jiite. waaw ndax gannaaw fatiha suratul baqara nga cay jàng, suratul baqara nga cay jàng. moo tax saa bu ñu wootee julli jàppug jant bi ca jàkka ja, defe naa ne ilimaan yu bari daañu joxe ngànt bu fekkee xam na nu julli gi niñ koy defee. waaw ndax suratu baqara nga cay jàng ci premier raka bi, soo ko jàngee ba noppi nga daldi rukkoo jàpp sa ñaari bëti oom naan subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, lu tolloog suratul baqara nga koy wax. lu tax? parce que kenn du jàng alquran ci rukkoo, kon nag danga fay nekk di sabar rek lu tolloog suratul baqara. kon taxawaay bi dafay tolloog suratul baqara ndax moom nga ciy jàng, boo rukkooxee rukkoo ba itam dafay tolloog suratul baqara, wante nag doo fa jàng suratul baqara, waaye nag da ngay sabal lu toll. bu fekkee ne baqara yaa ngi ko jàng ci 1 heure de temps, kon nag rukkoo bi 1 heure de temps lay nekk. waaw su fekkee ci 40 minutes nga jàng baqara, kon boo rukkooyee ci 40 minutes dégg nga ngay siggi, ndax subhaana rabbiyal azim rek ngay wax wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, di xool sa montre ba mat 40 minutes yi nga jàng baqara nga soog a siggi. soo siggee taxaw doo sujjooti de, da ngay jàngaat fatiha. soo jàngee fatiha ba noppi nga teg ci ali imran. soo ci tegee ali imran ba mu jeex, su fekkee ali imran ci 30 minutes nga ko jàng, nga daal di rukkoowaat jàppaat sa ñaari bëti oom naan subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, lu tolloog 30 minutes yi nga jàng ali imran. su ko defee nga daal di siggi nag, waaye boo siggee foofu da ngay dal tuuti rek dem sujjooti. waaw bëgguñu nga yàgg fa, da ngay siggee, boo siggee nag taxaw war a sujjooti da ngay dal tuuti. waaw yemale say cër, ndax faratay dal gi ak i'tidaal gi boo ko indee rek léegi soxla ñu nga yàgg fa, léegi da ngay dal di dem sujjooti. su ko defee kon bu fekkee ne sa premier raka jàng nga ci fatiha ak suratul baqara, daa di dem rukooy wax subhaana rabbiyal azimi kemtalaayu la nga jàng suratul baqara, daal di siggi jàngaat fatiha teg ci ali imran, daa di rukoowaat wax subhaana rabbiyal azim kemtalaayu la nga jàng ali imran, daal di siggi. boo siggee nag nga daal di yemale say cër, daal di dal tuuti soog a dem sujjooti. moom la wax ne dégg nga wa fil qiyaami, ca taxawaay ba athaani bari aji ñaareel, minha ca raka bu njëkk ba, baadal fatihati gannaaw boo jàngee fatiha ba noppi nga jàng ala imran, suratu ali imran. nga jàng suratu ali imran. su ko defee nag soo paree nga daal di sujjoot, nga daal di ruko sabbal fa lu tolloog ali imran ba nga jàngoon, dem sujjooti nag. boo sujjootee itam tabarakallahu, soo sujjootee nga yàgg fa nag kemtalaayu maanaam yàggaay ba nga yàggoon ci ali imran, daal di siggi toog. waaye sujjoot ba itam doo fa jàng alquran, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du jàng alquran ci ruko ak sujjoot. tere neen ñu ñuy jàng alquran ci ruko ak sujjoot. kon nag ruko ak sujjoot lan ca bëgg rek mooy nga naan subhana allahi, ndax subhana rabbiyal a'la mu ngi wàcc ci bi
sabbih isma rabbikal a'la wàccee fa sabbih bismi rabbikal azim bi mu wàccee la subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi daal di wàccee ñu dégle ko ci boo rukooxee kon sujjoot ak rukoo sabaat rek lañ ci soxla kon nag boo sujjootee da ngay wax subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la lu tolloog saaru Ali Imran nga siggi toog boo toogee itam toogaay ba du yàgg foofa lañ fa bëgg rek mooy i'tidaal ak tuma'nina tuuti boo dalee nga daal di sujjootaat deuxième sujjoot waaye bëgg nañu deuxième sujjoot bi nag gën a gàtt premier sujjoot ba kon doo fa toog lu tolleeg Ali Imran bu fekkee Ali Imran bi 30 minutes la woon kon léegi yow 20 minutes boo ko defee ci deuxième sujjoot bi rek doy na waaw tabarakallahu loolu nag mu ngi ko expliqué ca sharha ba léegi kon sa premier raka jeex na léegi nga ñëw ci sa deuxième raka mu ne wa fil qiyaamil awwali ci taxawaay bu njëkk ba min ar rakaati thaniyati ci deuxième raka baada al fatihati gannaaw boo jàngee fatiha lanu bëgg nga jàng ko mooy an nisa suratu nisa lanu bëgg nga jàng ko soo jàngee suratu nisa ba noppi dégg nga daal di rukoo soo rukooyee nga wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi lu tolloog suratu nisa kon suratu nisa bu fekkee ne 15 minutes nga ko jàng wala 20 minutes kon da nga rukoo lu tolloog 20 minutes su ko defee boo siggee wa fil qiyaami thaani ci taxawaayu ñaareel ba baada al fatihati gannaaw ba nga jàngee fatiha dégg nga ci sa deuxième raka li nu bëgg mooy al maida nga jàng ci suratul maida kon deuxième raka bi ñaari ruko lay am ruko bu njëkk bi avant nga koy def suratul nisa yi ngay jàng ruko lu tolloog suratul nisa siggi taxaw jàng fatiha dégg nga teg ci suratul maida soo ca tegee suratul maida ba mu jeex nga ruko sabal lu tolloog suratul maida soo siggee bu fa yàgg dalal yemaleel say cër ndax loolu farata la diir bu ndaw nga daal di rot nag dem sujjooti boo sujjootee nag nga daal di yàgg ci sujjoot ba di wax subhaana rabbiyal a'la lu tolloog suratul maida soo siggee toog dal tuuti delluwaat sujjootaat yàggaat fa wante nag bu fa yàgg nang fa yàggee woon ci premier sujjoot bi ndax bu fekkee premier sujjoot bi 30 minutes nga fa defoon deuxième sujjoot bi na nga def 25 minutes wala 20 minutes su ko defee boo siggee nag toog nga taaya dégg nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sëlmal foofu moom taaya bi moom jarul yàgg kon nii la ñuy jullee jullik jàppuk jant bi mu nekk julli gu nga xamante ni tabarakallahu taxaw jàng alquran na ko yàggal ak ruko di sabal ak sujjóot di sabal waaye yeneen yi diggante bi moom yooyu sant ñu la nga yàgg ci tabarakallahu kon nii leen koy jullee julli gii nag leen wax ne moom mooy tabarakallahu jullik jàppuk jant bi bu dee jullik jàppuk weer wi moom itam bokk na ci sunna mu akkada yi dafa mel ni dafa boole julli tabaski ak julli kori def ko benn julli moo tax mu ne sunna mu akkada yi ñeent la mu ne witar ñu ne ko ak lan mu ne julli ñaari korite yi ak julli ñaari jàpp yi julli ñaari jàpp yi mooy lan al kusuuf wal xusuuf mooy julli éclipse solaire bi ak bu lunaire bi kon ñaar la nu mais daf koo def benn moo tax mu compter ko rek mu di ñeent witar bi dégg nga julli feet yi ak julli jàpp jant beek weer wi léegi ba ko ñeenteel nag après ci lay ñëw léegi moo lay wax naka la ñuy jullee
julli jàppuk weer wi moom bokkul ak jàpp jant bi. jàpp jant bi moom moo gën a compliqué ci naafila yi, moo ci gën a compliqué ci naafila yi nga xam ne naafila sunna mu akkada la, moo ci gën a compliqué. bu dee jàpp weer wi nag moom julleem compliqué wul, moo tax mu ne wa salaatu xusuufil qamari, jullik jàppuk weer wi sunnatun ba tey sunna la, sunna mu akkada la. wa sifatuha mu ne melo wiñ koy defee, wa sifatuha melokaanam boo ko bëggee xam noo koy jullee ka saa'iri nawaafili mo nee na mook mboolem naafila yi ñoo yem, ni ngay naafilaa rek nee na noonu nga koy jullee, kon moom amul gravité. waaw kon nag bii moo am benn dégg nga jagle goo xam ne yeneen yi amu ko. waaw bii moo am ak jagle bu kenn amul, te mooy julli jàpp jant bi. moom moo am ñaari ruko, te moom dong moo ko am ci julli yi. mais bu dee jullik jàpp weer wi nag, bu dee jullik lune bi, moom moo ni ngay naafila tabaarakallahu boo duggee ci jàkka rek, wala ni ngay saware pour naafila noonu rek nga koy defee, noo ko naafila baax na. moo tax mu ne ka saa'iri nawaafili moo mboolem naafila yu ñoo yem. ñu ne nuñ koy defee mu ne rakaataani ñaari raka rek la, bi rukuuin waahidin ci benn rukoo nag, comme mu ngi lay bëgg a wax ne le mbokkam mi ñaari rukoo la am waaye moom benn rukoo la am, moo tax mu ne bi rukuuin waahidin ci benn rukoo, wa qiyaamin waahidin ak benn taxawaay. waaw bu dee jullik jàpp jant bi moom ñaari rukoo la ak ñaari taxawaay, maanaam benn raka boo xam ne danga ci jàng fatiha ñaari yoon, danga ci jàng saar ñaari yoon, danga ci rukoo ñaari yoon, danga ci sàbbal itam ñaari yoonu sàbbal. loolu jàppug jant bi rek ko am. jàppug weer wi nag moom amul loolu, mook naafila yépp a yem. ni ngay naafila ci yeneen naafila yi rek noonu nga koy naafila. wal xiraatu njàng ma fiihima ci ñaari rakka jàppug weer wi mu ne jëhrën dañ koy biral. ñu ne lu tax ñu koy biral mu ne ndax julli guddi la. waaw julli guddi la, loolu tax ñu koy biral. waaw wala yujmau deeful boole lahaa di ko ñeel, nee nag soxla wuñ ca mbooloo. waaw wala yujmau deeful dégg nga booloo lahaa ñeel julli ga, kenn du ko wutal mbooloo. anam duñ ca dem ca jàkka ji di ko julli, kenn ku ne rek mën nga koo julli ci sa kër ñaan yàlla teggul ñu musiba jàppub jant bi jàpp weer wi. daa mel ni jàppub jant bi moom moo gën a garaaw, moo tax mu ne wala yujmau deeful booloo julli lahaa di ko ñeel. wala yujmau deeful booloo julli lahaa di ko ñeel. waaw mën neen ko defee rek ndax ci biir defee ko ci biir kër yi moo gën. moo tax mu ne yukrahu an tusalla jamaa, dañoo sib sax ñu julli ko jullik mbooloo. wal afdalu kawnaha fil buyuti, li gën mooy ñu jullee ko ci kër yi, la fil masajidi. ndax loolu mooy sunna. mu ngi noonu. léegi kon wax na la tabarakallahu ñetteelu sunna mu akkada bi. kon ban moo leen ñeenteel? mu ne arrabiatu aji ñeenteel ji sunna yi ma la waxoon ne la dafa feddli ku am doole, ne la ñeent la, ne la 4 la. bii moo leen ñeenteel. ban la? salaatul istisqa, mooy jullik baaw naan. julli gi nga xam ne dañ ciy yalwaan yàlla ndox di ko ñaan, ndax toog neen diir bu yàgg tawul, ba garab yi maral nanu, amuñu dara ci ndox, rab yaa ngi commencé dee, picc yaa ngi dee, tabarakallahu déeg yaa ngi fer. su boobaa nag doomu aadamaa ngi wër fu ne ndox pour am ko. su boobaa nag julli gii nga xam ne dañuy julli di saraxu yàlla, di ko yalwaan, di ko baaw naan, julli googu itam jullik maanaam sunna mu akkada la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko julli, te itam sunna la boo xamante ni sunna bu am doole la. moo tax mu ne arrabiatu bi ko ñeenteel ci sunna yi nga xam ne sunnay julli yu am doole leen te foor, salaatul istisqaa'i, mooy jullik baaw naan. wa takunu dana nekk moom julli googu li ajli islaahi zar'i,
ngir rek yéwénal mbay mi. waaw ngir rek yéwénal mbay mi moo tax ñu koy julli pour yàlla dimbali ñu ba ñu mën a am nawet bu baax. aw li shurbi xayawaanin wala boog naanuk dégg nga ndundat yi. waaw alxayawaan buñ ko waxee mooy ndundat yi lépp yiy dund te aajowoo ndox. aadamiyin moo xam doomu aadama moo tax ñuy baaw naan aw xayrihi wala leneen lu dul doomu aadama. tabaarakallaahu bu ñu demee ci dëkk ba nga xamante ni tabaarakallaahu dëkk bi am nañu ndox soxlaatuñu sax ndoxum taw mi tabaarakallaahu te ñu gis ne am na rab yu ko soxla su boobaa sax jar na ñu baaw naan yàlla mu taw ngir rab yooyu mën a am ndox mu ñu dunde. moo tax mu ne aw li shurbi xayawaanin wala ngir naanu ndundat ya dégg nga aadamiyin moo xam doomu aadama la aw xayrihi wala leneen lu dul doomu aadama ni ki bàyyi ma yeeg rab yi ci àll bi. wa sifatuha melokaanu naafila baaw naan nag moom itam ka saairi nawaafili dafa mel ni mboolem naafila yi rek niñ koy defee. waaw kon daal bi am particularité mooy jullik jàpp jant bi. amma julli jàpp weer wi ak jullik baaw naan ni ngay naafila rek noonu nga koy defee amul benn différence. rakaataani ñaari raka lay nekk boo ko dee julli moom jullik baaw naan yajharu dana biral dégg nga fiihima ci julli ga bil qiraati ca njàng ma. waaw wala yujharu def na biral fiihima ci ñaari rakaaya bil qiraati ca njàng ma. mu ne nag moom dafa mel ni ñaari raka ajjuma rek doonte dañ koy julli ci bëccëg bi itam nee na dañ koy biral ca kaw tabaarakallaahu. mu mel ni nag am na lu ñu ci bëgg. waaw li ñu ci bëgg sopp ko ci mooy na nit ñi génn yoor buñ ko dee julli ji te nanu dox nag. waaw bu ñu war seeni oto ak seeni saret nanu dox ak seeni tànk. bëgg nañ ci itam ñu woor 3 fan avant ñu koy julli. bëgg nañ ñu génnee ci ay sarax kenn ku ne la nga am nga génne ko ci sarax. bëgg nañ itam ñu tuub ci bàkkaar yi. bëgg nañu itam ñu fay ci bor yi ndax yépp mën na indi sécheresse ci dëkk. waaw bàkkaar yu bari ak ay xaq yu bari. loolu buñ ko defee mën na am yàlla teggi balaa bi nga xam ne indi na ko teggi itam bekkoor bi. ñu bëgg nag ñu génn mooy mag ñi dégg nga ak xale yi nga xamante ni am nañu xel te ràññee dégg nga waaye xale yi nga xam ne jotuñu ràññee soxlawuñu leen ca. aajowul itam ñuy génnee bàyyi ma yi déedéet. jigéen ju am règle maanaam gis baax soxlawuñ ko fa dégg nga waaye sib nañu itam ñuy tere ñi nga xam ne ay nasaraan la nu naan leen bu leen ñëw déedéet nanu ñëw waaye nanu dànd jullit ñi fële taxaw ci seenu place. bëgguñu itam ñoom nasaraan si ñuy ber seen baaw naanu bopp. nee na loolu bu fekkee dëkk la bu lislaam dégg nga di kii nanu ko tere ndax seytaane dafa bari doole te yàlla dafa mën a seetaan ndax mën na am jullit ña daje ñaan dégg nga ba pare affaire bi yéex a ñëw tasanteeg bisu nasaraan yi ñëw ca bis ba mu taw nasaraan yi foog ne ñoom ñoo wàccee taw bi te loolu dana tax jullit bu tabarakallahu woyof pas-pas foog ne dëgg gi mu ngi ca nasaraan yi. moo tax ñu bëgg nasaraan yi ñoom bis boobu même buñ ci dee génn itam tabarakallahu nanu taxaw daan di jullit ya fële te itam ñu bañ a ber seen bisu bopp. dégg nga bëgg nañ ci itam buñ jullee ba pare ilimaan bi def xutba. buy xutba nag barab ya nga xamante ni barabu kàbbar la mooy allahu akbaru kabira yooyu allahu akbar yooyu mu def ko listigfaar naan astaghfirullah. xam nga bu dee ci julli iid ilimaan bi danaan allahu akbaru kabira yooyu muy def noonu listigfaar la koy remplacer astaghfirullah noonu la koy defee. wax nañ te itam bëgg nañ ci ñaan yonent bi daan na ci ñaan waxoon na
ca baaw naan ga ne allahumma asqi ibadaka wa bahimataka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayita. dégg nga aha moo tax bu paree ci xutba bu moom ilimaan bi bëgg nañu bu paree moom ilimaan bi ca xutba ga tabarakallahu mu daldi jublu xibla daldi renverser kaalaam la féete woon ndeyjoor mu féetale ko càmmoñ la féete woon càmmoñ mu féetale ko ndeyjoor renverser la ñu wax mooy juwatle ko waaye waxuñu nag mu dëpp ko li ñuy wax naan yow diw dafa dippar ñi mbubam li féete woon biir féete biti déedéet cat bi nga xam ne moo tiimoon sa mbaggu ndeyjoor bi danga koy yóbbu mu tiim côté càmmoñ bi ba tiimoon côté càmmoñ bi tiim sa côté ndeyjoor waaw tabarakallahu su ko defee wëlbati googu ngay wëlbati kaala gi maanaam dañ cee bëgg alfa'lul xasan tafaul bi ci am mooy dañoo bëgg yàlla wëlbati jamono ndax jamono xat na amuñu ndox boo wëlbatee noonu sa kaala la nga cay gaat nga mooy yàlla wëlbati jamono daal di wàccee ndoxum jàmm ndoxum barke waaw ndoxum jàmm ndoxum barke tabarakallahu bu ko defee jur gi naan gàncax gi daal di naat. kon bu paree ci xutba ba dafay jublu xibla su jubloo xibla nag moom ilimaan bi daal di renverser kaalaam maanaam wëlbati kaala gi la féete woon ndeyjoor maanaam la féete woon droite féete gauche la féete woon gauche féete droite su ko defee nag mu daal di ñaan ndax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee yonent bi dafa waxoon ne boo demee ci Muwatta dégg nga mu di téere boobu nga xam ne mooy téere imaamu Malik ba ñaan gi nga fay fekk yonent bi doon ko ñaan ca baaw naan nga naan allahuma yow buur isqi yàlla nga nandal ibadaka sa jaam yi wa bahimataka ak sa bàyyima yi wanshur yàlla nga wasaare rahmataka sa yërmande gi wa ahyi yàlla nga dundal baladakal mayit sa réew mi nga xam ne dafa dee ci bekkoor dara ci ndox amu fi. moo tax ñu ne nii lanu bëgg nga toftalee ko mooy xutba su ilimaan bi jeexalee ci xutba ba daal di wëlbatiku nag jublu xibla xam nga boo dee xutba nit ñi ngay jàkkaar lool wante nag bu xutbaa ba pare nag day wëlbatiku jublu xibla bu jublaa xibla nag daal di échanger kaalaam la féete woon ndeyjoor féete càmmoñ la féete woon càmmoñ féete ndeyjoor te mu bañ koo dëpp nag waaw bañ a dëpp kaala gi waaw cat yi rek lay changer tabarakallahu su ko defee nag mu daal di ñaan nii ñu ko teglee kon ñaan gi warul dégg nga jiitu jublu xibla gi déedéet warul jiitu itam wëlbati kaala gi kon dafay xutba su xutba ba pare jublu xibla wan gannaaw nit ñi jàkkaarloo xibla bi daal di renverser kaalaam dégg nga la féete woon ndeyjoor féete càmmoñ la féete woon càmmoñ féete ndeyjoor mu daal di ñaan su boobaa itam waxuñu jigéen ña góor ñi rek lañu wax ne mën nañu roy ilimaan bi ci wëlbati seeni kaala ñoom itam ngir gaar nga ca rek yàlla soppi seen jamono ngir gaar nga ca yàlla soppi seen jamono su ko defee nag tabarakallahu julli googu moo di jullik baaw naan léegi gannaaw ba mu la waxee julli maanaam witar wax la jullik ñaari feet yi korite ak tabaski wax la jullik jant beek weer wi muy ñett mu wax la jullik baaw naan muy ñeent nee na ñeenti julli yi xaw nañoo nekk farata waaye am na bu leen xaw a dabaatal tuuti nga xam ne moo topp ci seen gannaaw mooy julli gi mu la bëgg a jàngal tey mu di ñaari rakka fajar yi mu wutal ko nag bunt mu ne rakaatal fajri raxibatun taftaqiru ila niyatin taxussuha wa waqtuha ba'da tuluuci alfajri waaw gis nga ñaari rakka fajar yi ñu bari dafa am luñ ci réere
gis nga bu fekkee naafila woo ci guddi gi ba yàlla dogal tabarakallahu nga dégg ñu nodduk fajar mu leer ne fajar jot na comme fii ci Ndakaaru ñaari boo déggee as-salaatu xayru min an-nawmi rek mooy fajar jot na waaw loolu nag njuumte la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nodd yi nga xam ne moo jiitu nodduk fajar yépp da daan am as-salaatu xayru min an-nawm dafa tolloog nag ne Bilaal moo daan nodd yu njëkk ya muy noddu yeete bu ko saxaaba yi déggee dañuy xam ne waxtu wi jotagul waaye Abdullah ibnu Ummi Maktum saa bu ñu déggee baatam dañuy xam ne fajar jot na ndax moom moo daan noddu ci waxtu fajar kon mën nañu wax ne jàkka ju ne war nañu am koo xam ne moom mooy noddu fajar nga xam ne bu ñu déggee baatam rek ñu xam ne fajar jot na wante noddu yépp war a am as-salaatu xayru min an-nawm waaw waaye nag nii ñu ko defee Dakar ba tey aayul tabarakallahu aayul ndax fii soxla yi bari na ba nga xamante ni tey ki nga xamante ni moom moo war di noddu fajar mën na am du toujours lay ñëw fajar kon nii ñu ko defee ba tey baax na bi ci des itam saa boo déggee ñu ne la fajar jot na bu fekkee ne taalube tijaan nga mënatuloo jiital sa werd bu fekkoon yaa ngi jiital te jeexalagoo donte benn pera la dese sa werd boobu yàqu na yeggale ko waaye da nga koy baamtuwaat waaw su fekkente ne jotoo woon a naafila soo déggee asalaatu xayru min an nawmi boobu nga xam ne mooy wane ne fajar jot na su boobaa amatuloo def benn naafila lu dul julli sa ñaari rakka fajar foofu tere nen la bépp naafila boo war a def tere nen la ko su fekkee ne nag da nga nekk ci jàkk ci su boobaa amoon nga yéene xëy na yaa ngi doon jàng alxuraan jékki-jékki rek dégg ñu ne asalaatu xayru min an nawm tabarakallahu su boobaa itam jugal nga def sa ñaari rakka fajar te toog waaye amatuloo def beneen droit def beneen naafila su fekkee kii soog a dugg si ci jàkka ji la te dégg ñu ne asalaatu xayru min an nawm ndax fajar gi jot na su boobaa moom amul droit def tahiyatul masjid amul droit nuyu jàkka dafay julli ñaari rakka fajar yi yéene waale ci nuyu jàkka ji daf koy yóbbaale géew waaye amuloo droit fajar jot ngay nuyu jàkka dugg si ci jàkka ji di nuyu jàkka en même temps boo paree nga bëgg caa teg sa ñaari rakka fajar yi loolu dañ koy tere bu fajar xasee xar amatoo droit naafila lu dul ñaari rakka fajar yi su fekkente ne danga ñëw ci jàkka ji gannaaw bi fajar gi xaree nga dugg si dégg nga bëgg a def tahiyatul masjid dañ naan la bul def tahiyatul masjid jullil ñaari rakka fajar yi rek nga yéene waale ci sa tahiyatul masjid sa nuyoo jàkka nga yéene waale ko ci ñu bari ràññatle wuñu loolu su fekkente ne nag danga ko julli sa kër ñaari rakka fajar yi mën nga ko julli sa kër soo ñëwee fekk jàkka ji taxawalaguñu bul dugg ci biir jàkka ji waaw taxawal ci biti tendeefal tabarakallahu ba ñu taxawal nga soog a dugg ci biir jàkka ji waaw ndax boo duggee ci biir jàkka ji tabarakallahu fekk fekk nga julli woon sa kër ba noppi te yéenewuloo ko ci day nekk ñàkk teggin sa digganteeg jàkka ji su ko defee loolu sew-sew la boo xam ne jar na bàyyi xel boo jullee sa ñaari rakka fajar ci sa kër dox ñëw si ci jàkk ji fekk taxawalaguñu soo ñëwee taxawal ci buntu jàkk ji ba ñu taxawal bu ñu commencé liqaam nag su boobaa tabarakallahu mën nga ànd ak ñoom mën nga dugg ci biir jàkk ji ànd ak ñoom doo ci am benn problème mu ngi noonu moo tax mu ne rakaatal fajri faslun bunta ngi nii bu lay teqaleel ay wax di la ko faram-fàcceel mu ne rakaatal fajri ñaari raka fajar yi de raxibatun yu ñu xemmem la xemmem bi nag buñ ko wax mooy mbooleem naafila yu woyof yi moo leen ëpp doole te yeggul itam ci
naafila yu am doole yi te mooy ñeenti yi ma la limal. waaw taftaqiru dafay aajowoo nag ila niyatin ci yéene taxusuha bopp dana ko jagoo maanaam dafay laaj soo ko dee julli dégg nga yéene ne moom ngay julli bur ñëw rek julli ñaari raka tabarakallahu fekk yow naafila simple rek nga ci jublu dégg nga sa xel dem ci ne yow kat nuyuloo jàkka ji nga ne waaw tabarakallahu kii kon julli ñaari raka rek toog amaana yow sax naafila simple nga ko jàppe woon jékki-jékki sa xel dem ci ne yow kat julli wuloo ñaari raka fajar yi nga ne kon ñaari raka yooyu ma julli woon mooy ñaari raka fajar yi déedéet yéene da koy jiitu su ko yéene jiituwul rek su ko yéene lalul rek baaxul yéene bi mooy lan ñaari raka yi muy julli li ma ci namm mooy ñaari raka fajar yi loolu laa ci namm waaw li ma ci namm mooy ñaari raka fajar yi moo tax mu ne taftaqiru dafay aajowoo ila niyatin ci yéene taxusuha bopp dana ko jagoo kañ leen koy julli wa waxtuha waxtoom baada tuluuci lfajri gannaaw fenkook fajar la waaw kon képp ku ko julli avant fajar di fenk baaxul kon waxtu dëgg-dëgg waxtu muxtaaram mooy baada tuluuci lfajri waaw daruri yam nag mooy wala boog du daruri fay bi nag mën naa nekk kenn du ko jiital nag mais mën nga koo fay bi kañ la gannaaw tabarakallahu bu jant bi yëkkati ko mën nga koo fay ba zawal di jot muy waxtu wi ñu la waxoon ca tabarakallahu salaatu xusuuf moo tax mu ne wa waxtuha waxtoom baada tuluuci lfajri gannaaw fenkook fajar ga foofu ca nga koy julli mooy waxtoom tigi wa man daxala képp koo xam ne dugg na almasjida jàkka fa wajada mu fekk al imaama ilimaan bi yusalli muy julli asubha suba tarakahuma na bàyyi ñaari raka fajaram bu mu ko julli wa daxala te mu dugg ci julli ga maahu ànd ak ilimaan bi mu ne képp koo xam ne dangaa ñëw ci jàkka ji dégg nga jotaguloo julli sa ñaari raka fajar fekk ilimaan li xaamal nañ ko ba mu taxaw di julli nee na su boobaa nag doonte xam nga ne sax mën nga fee julli ñaari raka fajar yi ci bu gaaw dab sa ilimaan du teggin li nu bëgg rek mooy nga bàyyi ñaari raka fajar yi ànd ak sa ilimaan bu jant bi demee ba jóg nga daal di fay sa ñaari raka fajar yi moo tax mu ne waman daxala ku dugg almasjida jàkka fa wajada mu fekk al imaama ilimaan ba yusalli muy julli asubha suba taxawal na ba mu ngay jàng fatiha wala li xaamal nañ ko ba kàbbar na kon tarakahuma na bàyyi ñaari raka fajaram yi de bu mu ko julli wa daxala na dugg maahu ànd ak ilimaan ga ci julli ga mu ne waaye nag wa in uqimat bu fekkee taxawaleef na li xaamaleef na alayhi ci ilimaan assalaatu julli ga wa huwa te moom ba ñuy li xaamal ilimaan ba xaarijal masjidi mu ngi ci biti jàkka ja waaw mu ngi ci biti jàkka ja fa innahu niki moom yarkauhuma dana leen mën a rukoo dana leen mën a julli yarkauhuma yaani yusallihuma rek la ci jublu ndax ar rukoo dafay firi julli fa innahu niki moom yarkauhuma dana leen mën a julli maa lam yaxaf feeg ragalul fawaata rakaatin nee na faatu rakka ca ilimaan ba fa in xaafa bu fekkee ragal na zalika rakka bu ko faat ci julli suba ga daxala na dugg ma al imaami ànd ak ilimaan ba ci julli ga bu ragalee ne man kat ilimaan fu ne nii mu ngi ci deuxième rakka te xam naa ne bu mu fi jullee sama ñaari rakka fajar yi moom ilimaan bi ci boppam mën na maa raw ci rakka bi ndax mën naa ko fekk mu sigg ci rukkoo te kon nag julli suba gi daf may daal di raw su boobaa nag ñu ne la demal nga dab ilimaan bi ànd ak moom ci julli gi ngir am ngëneelu mbooloo moo gën ngay julli sa ñaari rakka fajar yooyu la dégg nga gis ne kon bu fekkente ne nag mën na dab ilimaan bi dégg nga te fekk ne booba moom mu ngi ci mbedd mi yegseegul ci jàkka ji su gisee sajaada wala suuf su set su mën a gaaw julli ñaari rakka fajar na gaaw julli ñaari rakka fajar yi daal di nag waaxu dugg mën a fekkee julli gi waaye bu ko leeree ne mu ngi ci biti jàkka ji wante bu jullee ñaari rakka fajar yi mën na ñëw fekk ilimaan raw ko su boobaa nag la ñu koy sant mooy na bàyyi ñaari rakka fajar yi dem ànd ak ilimaan
su ko defee su demee ba jant bi yëkkatiku mu daal di fay ñaari rakka fajar yooyu la moom la wax ne wa in uqimat bu fekkee taxawaleef na alayhi dégg nga ci ilimaan bi as-salaatu jullik suba waxwate moom maamum bi xaarijal masjidi mu ngi ci biti jàkka ja fa innahu ni ki moom yarka'uhuma mën na leen julli su boobaa nag mën nga leen julli waaye nag bul nekk aussi ci werendaa bi nga xamante ni bu julli jumaa jotee fa la ñuy jullee bu fekkente ne nag ci biti jàkka ja nga nekk nga xam ne nekkuloo ci biir jàkka ji ak perongu jàkka ji waaye bu dee ci perongu jàkka ji itam amuloo droit julli ko ndax ba tey yaa ngi ci biir jàkka ji waaw waaye nag boo nekkee ci biti jàkka ji nag dégg ñuy liqaamal ilimaan te julli goo woon julli ñaari raka fajar yi gaawal nga julli ñaari raka fajar yi bu dee bitig la boo jege abal sijaada gaaw julli ko daw dab leen su la leeree na nag loolu xaju fi demal nga fekki leen waaw moo tax mu ne maa lam yaxaf feeg ragalul fawaata rakaatin faatuk rakka boo xam ne dana ko xañ julli ga maanaam mooy rakka ba nga xam ne mujj na rek waaw xam nga julli moom boo ci amee benn rakka rek donte rakka bu mujj ba la boo ko ci amee fekki nga ngëneelu julli ga maanaam am nga ngëneelu mbooloo fa in xaafa ndem ragal na nag zalika loolu daxala na dugg ma al imaami ànd ak ilimaanam ci biir julli ga wa yustahabu soppeef na nag an yaqra mu jàng fiihima ci ñaari rakka fajar yi bi ummil qur'aani ci fatiha faqat dong loolu mooy mazhabu malik moom li mu bëgg mooy ñaari rakka fajar yi nga tabarakallahu jàng ci fatiha kot waaw nga jàng ci fatiha kot mais jëli nañ ci imam al-Ghazali mu ne ku jàng ci ñaari rakka fajar yi rakka bu njëkk ba nga jàng ci alam nashrah rakka ñaareel bi nga jàng ci alam tara kayfa nee na képp koo xam ne yaa ngi jullee ñaari saar yi ñaari rakka fajar yi nga koy jullee alam nashrah ak alam tara kayfa nee na say noon duñu mën ci yow dara te yàlla du leen may benn yoon ci yow bañ lay mënal dara tous duñ la ko mënal waaw kon gàllaaj la yow mi nga xamante ni bëgg nga say noon bëgg nga rëcc say noon bëgg nga say noon bañ laa mënal dara gàllaaj la ci yow boo dee julli ñaari rakka fajar yi première rakka bi nga jàng ci alam nashrah deuxième rakka bi nga jàng ci alam tara kayfa ku koy def say noon duñ la mënal dara ku la liggéey du jàpp ku la bëgg a rey du mën ci yow dara ku la bëgg a yàqal itam du ca mën dara loolu nag boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax imamul Ghazali moo ko wax mais bu dee ci mazhabu Malik moom dañ na rek fatiha dong doy na ci kon tabarakallahu mbokk yi fii la bunt bi yem assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu